asalaamaaleykum gars yi bëgg naa leen ziar naa leen di leen dalalaat ak jàmm ci sama chaîne YouTube bi tey moom ñu ñëw si benn thème boo xamante ne niñ ko waxee mooy nomi singolari et nomi plurali maanaam tur yu singulier ak tur yu pluriel maanaam par exemple ñu am benn baat comme kër par exemple dañuy ràññee ndax benn kër la ñuy wax wala kër yu bari la ñuy wax boobu mooy différence bi boobu mooy wutale tur yu singulier comme benn kër ak tur yu pluriel comme par exemple kër yu bari ci wolof amul wuute ci biir baat bi par exemple kër benn la maanaam dañoo wax kër gi ak kër yi benn kër yu bari baat bi kër du soppeeku baat bi kër du changer waaye si italien comme si yeneen làkki Europe comme par exemple français baat bi day changer ci biir baat bi dafa am lu ñuy changer dafa am lu ñuy soppi ci biir baat bi waaw léegi ñu xool lan mooy wutale tur yu singulier ak tur yu pluriel ci làkku italien gisoon nañ ba pare lan mooy wutale nomi maschili et nomi femminili maanaam tur yu góor ak tur yu jigéen léegi nag dinañ xool tur yu singulier ak tur yu pluriel ci biir tur yu góor ak tur yu jigéen waaw léegi ñu tàmbali ko tur yu góor yu singulier maanaam nomi maschili singolari waaw gisoon nañ ba pare ne tur yu góor yi majorité bi vocale o lay jeexe comme libro zaino corpo baat yëpp yu ñu mën a gis fii waaye am na tamit baat yuy jeexe vocal e comme studente pantalone ñaari ñaar yu mujj yi kon tur yi ma leen fi limal ñooy tur nomi maschili singolari maanaam tur yu góor yu singulier parce que dañuy wax si benn rek dañuy wax si benn libro mooy benn téere du téere yu bari de parce que ci wolof amul wuute maanaam téere mën na doon benn téere mën na doon téere yu bari baat bi du changer comme zaino mooy sac mën na doon sac ci wolof mën nañu wax benn sac mën nañu wax sac yu bari waaye baat bi du changer waaye ci italien singulier bi mooy bi singulier kese la parce que vocal bi mujj bi day changer après dinañ ko gis waaye ñu xool tur yi ma leen fi limal ay tur yu singulier lañu nomi maschili singolari comme libro mooy téere zaino mooy sac corpo mooy yaram coltello mooy paaka cucchiaio mooy kuddu studente mooy jàngkat étudiant pantalone mooy tubéy tur yi yépp benn la kese libro mooy benn téere zaino mooy benn sac corpo mooy benn yaram coltello mooy benn paaka ak li ci des léegi ñu xool naka la tur yi di soppeeko heure bu ñu bëgg a wax yu bari bëgguñu wax benn kese waaye dañoo bëgg a wax yu bari waaw maanaam léegi dañuy ñëw si tur yu góor yu pluriel nomi maschili plurali bu ñu waxee si téere yu bari duñu wax libro parce que libro mooy benn téere waaye dañuy wax libri parce que o day soppeeku doon i kon libri mooy téere yu bari mooy pluriel bi zaino singulier benn sac day doon zaini maanaam sac yu bari corpo day doon corpi maanaam yaram yu bari coltello day soppeeku doon coltelli paaka yu bari cucchiaio day soppeeku doon cucchiai dañuy génne o bi di ci bàyyi i parce que baat bi am na i ba pare ci biir kon kudd yu bari mooy cucchiai tur yu jeexee e tamit dañuy génne e di ci dugal i comme studente day soppeeku doon studenti mooy jàngkat yu bari pantalone day soppeeku doon pantaloni mooy tubéy yu bari waaw kon gis ngeen si singulier bi baat maschile nomi maschile tur bu góor mën na jeexee o mën na jeexee e waaye si pluriel bi nomi maschili plurali bu ñu waxee si tur yu bari si yu bari day jeexe i lay jeexe waaw gis ngeen léegi ñu ñëw ci tur yu jigéen yu singulier maanaam nomi femminili singolari yoo xamante ne si majorité yi a la ñuy jeexe waaye am na tamit yu jeexe e kon ñu xool casa mooy kër mooy benn kër scuola mooy benn jàngukaay benn école strada mooy benn yoon faccia mooy kanam benn kanam gamba mooy tànk mooy benn tànk chiave mooy caabi benn caabi parte mooy wàll maanaam benn wàll
léegi ñu xool tur yu jigéen yu pluriel nomi femminili plurali naka la tur yi naka la baat yi di soppeeko heure bu ñu waxee yu bari. léegi dañuy tur yu jeexee a dañuy génne a di ci def e, comme par exemple casa day soppeeku doon case mooy kër yu bari, mu doon ñaari kër, ñetti kër, ñeenti kër, fukki kër, juróom fukki kër, téeméeri kër, mu doon ñaata la ñu bëgg, mais mooy case kër yu bari. Scuola day doon scuole jàngukaay yu bari. Strada day soppeeku doon strade mooy yoon yu bari. Faccia day soppeeku doon facce, dañuy génne a te dañuy génne waale tamit i parce que i ak e duñu faral di ànd, maanaam dañuy génne i ak a yëpp parce que baat bi faccia a vocale i moo ko jiitu, kon dañuy génne waale ñaar yëpp, dañuy génne ndoo ñaar yëpp, kon day doon facce ni lañ ko bind facce mooy kanam yu bari. Gamba day soppeeku doon gambe mooy tànk yu bari. waaye baat yoo xamante ne baatu féminile nomi féminile yoo xamante ne la ñuy jeexee dañuy génne di ci def i, comme chiave mooy benn caabi, chiavi mooy caabi yu bari, parte mooy benn wàll, parti mooy wàll yu bari, kon dañuy génne def ci i. kon li ñuy gis mooy wutale tur yu singulier ak tur yu pluriel, maanaam nomi singolari e nomi plurali.